noonu abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné. jërëjëf. xam ngeen nit ñi liñ jàng ak li am du benn. diir yi nga jàng nii benn bi rek nga gëm ko. téere boo ma jàng loo ma gëm benn bi ne kese nga gëm ko rek. te kooku dee na lim dee ko dëgg gëm kii du la yow rek moo ko nit. loolu mooy sama sang yaay moo wane ne Kawsa ku daan naan doora mar du moom loo mën a wax dëgg la même man ku di naan doora mar ma lay la ñu dem xam naan turam wala turam yàlla ma yonent bi inna a'taynaka al-kawsar fasalli li rabbika wanhar mooy ne nga loj jën soo ko dee ba pare nag inna salaka huwal abtar képp ku ne inkaar toog na ci yàlla léegi nag ñuy kawsar yonent bi noonu ne toppee ak nag yonent bi mu ko rabi si nii sabu loolal xale woon doon waay moo tax ma ne Kawsar bu ñu naan dama doon am mar lu moom daa may xam nga yàlla bii xam nga yàlla bii bàyyi mu ne képp koo mos baa ko mosu yasiru seyal yenil maarifi bi faydil madadi lay baal ko sama lay ko ku jaxas mos doo may lu moom maa ko wax doon may Kawsar xam nga léegi bi yoo fi li kumba min doola li soxla bu ñëpp li yoof li kumba li doola bàyyi na seene bi yoo fi li kumba min doola wa maqsadi hudumi li taalaat min muniyati way yaa ngi def mais tasir moo yoro waaye maa ko léegi bi yoo fi président ci Yoff li koy moo futur la min doola paas la léegi nag bii président ak bii président kuy futur ak bii futur kuy passé ak bii passé kii passé muy dara maama kii président muy Seex Tijaan futur muy Seex Ibrahima futur yow ma xam encore ak yow ma xamati moom mooy Seex Ibrahima te bàyyi suma ndaw moo wax ne képp ku sax yu daal Muhammad ci gën ko xam maa ngi ma ko bëgg léegi sax dafa haram faman rama tarki fi istiyaaqi nabiyina faqad rama amran mustahilan muharrama man dama war ku ne inkaar way la war a seet lan la way bàyyi képp ku neex na ko inkaar waaye képp ku inkaar bi du sa baraka
al isla bu doon wax léegi nag kuy sabran ba soola moo tax ñu dal Mahamad may passé Cheikh Tidiane yi may président waaye futur mooy sabran léegi nag bii ñëw fii li ko loo min door sëñ bi jeexee nag on ko si bu doon li baax as waxoon boobu ak murid kii wax fii ngay wax waaye sang Njaay lépp lu mu wax ku nekk da ngay compéré ki ngay bëgg incarné yow yaa nekk fula boo suuri ba pare waxu wax sa wax waxu jàmbur du wax loolu lay wax waxu sa wax dafay waxu jàmbur waxu jàmbur du sa wax bàyyi ko bàyyi ko Cheikh Ibrahim dafa ko di fi Alxuraan moom Baye Niass mu firi benn bu dee ala mu ngi toog ci kanam Baye nee na tamit dafa doon soo ko def ne Baye firi aaya bi mu ne oh Baye firi aat mu ne oh Baye firi aat beneen façon mu ne ko oh Baye firi aat mu ne ko voilà mu ne ko bii nga xam yow mii nga ñaaree tamit bii nga xam waaye Kawsara ku ko naan doon mar lu moom sëñ Ba xam ne loolu la wax. yéen daal man xam naa ne ko woon yàlla ma yoon bi wala aaxiru xeelaka dégg nga nga ne Kawsara ba jël nga mën ni nga ëllëg ma ñëwaat nga dégg nga ak suuf loo ci man tey yàlla bi dégg nga benn sasara ba mu ne benn bandi benn rigo buy defarkat mu ne du kenn xamu ca dara dee doo maandoo nee man xamu ca dara ruu ngay am sa asara ruu am sa asara yow xanaa yow danga feebar xanaa boo yàlla ruu asara mooy waa yi di waaye ni du naa sunu ruu kon lii abada tey lii abada te lii abadi ruu et puis lii abadi ruu te yàlla war na ruu du baax de waxu la de wala nga waxoo yàlla waxu loolu daf ne yoon bi soog a daf ne ko esalal ba andi ruu day laaj ci mbiru ruu day laaj ci mbiru ruu loolu wax gaa yi ngay laaj ci mbiru ruu bu ñëwee ëllëg waaye bu la ko laajee nee na pour ruu mi ànd na léegi lu am lu am waaye yow dafa dee sax am na kàtt ay am amul ba mu nekk am na kàtt na am asma am na amul mais am na wax da ngeen ko xam yow yaa xam tey boo ko tuddee nii yaa mbiri ruu bi ne tout à xam léegi rek xam nga peut être yàlla waxul la dafa ne mbiri ruu bu ñëw néew laa ko xamal mbiri ruu xam-xamu ruu bi ñëw néew laa xamal mbiri ruu tey yu ne du xanaa yu ne wala ay ruu wala ku leen sa bopp yéen tey fan woon sa bopp yëpp ah lu tax Moussa dafa dawul moom it kese yi fi la nekk lii ngeen di léegi ba xam lan la Ibrahima wala amulu muslim Moussa wala amulu moomin lii mooy lan te Moussa yëpp yàlla nabiiro Mustafa la ba tax moom wala amulu muslim parce que lu Moussa la nekkee feeñee ko lu tax mu tànn moomin gi lan la lii comment te Moussa do arab ba du arab Moussa mooy doomu ndox ak garab léegi da koy ndox ak kuy garab ak kuy seen doom Moussa la ñuy firi mais te bi Moussa ñëwee bi Sénégal tey waaw bi Moussa tey bi Sénégal dana ma dugg tuuri
توري زمان إسناداني فصرت موسى وهو قد صافاني وتك توري زمان إسناداني فصرت موسى وهو قد صافاني كوثر يوم باي نبي موسى يندل باي باي سلام نبي موسى te Moussa doxoon ak moom doxoo muy nii doxoo bu la xas sa bàyyi te Moussa li nga xamante ne mu dee na yàq te bàyyi seen man Moussa doxoon ak man après ma akuraat foo na mu mënul man sa bàyyi wutu ko tuuri sama Issa Diagne parce que Moussa waxuma bu Moussa xas sa bàyyi dégg nga man kon bii Moussa yow la buur bi joxoon ay botam ci réewi Namruus yaa fi joxoon Moussa ay tam Sidi Baara amma yow la buur bi joxoon ay botam ci réewi Namruus yaa fi joxoon Moussa ay tam Sidi Baara amma faara bal aaxir bii boo ko tafsiree ba gars yi de bàyyi nee na man bàyyi des tur bii nga ma bàyyi man la laaj ma fi nga xaw na laaj ma Namruus man bàyyi laaj ma ko Abu Jahil bi ñu dama laaj ma ko kon mu rew foofu فمن عابهنا أخيرا فربنا يبصر بالويل أو بالقصائد فسيح وجهي lan moo ko bay des nee na lan moo Abu Jahil daanaka bàyyi bàyyi nee na comme ça gars yi ngay di witti fii tey moom Abu Jahil mu ne waaye da lay ko mën ay kenn mën وفرعون قبله لو في ليدي لن فرعون لن معبد وفرعون قبله موسى أسرار له ولكن كلهم أبو جهل أكبر من الأمر وبين معلوم ونمرود قد هازوا جميع الذخائر يكنون نمرس فصاري أبا جهل وفرعون قبله ونمرس قد هازوا بايمون بايمون نمرس ليه كل نمرس أكل دمرانكو kon Baye El Ibrahima may kan mu may kon Baye nee na man maa yóbbal Ibrahima man la Baye moo ko bind man Baye Ibrahima te nga moo réer Namrus te man Baye may Moussa te Moussa moo réer Firawna Baye na dal Muhammad kooku moo réer tan Abu Jahl xanaa yéen lii du muy bàyyi Baye sa léegi dégg naa aussi beneen ko benn fu benn dox di wax Imam Rahman yi di daaw dem sa biti naa ko déglu yeneen dal ma tam waaye yow moom ngor amoo jom yow yaa ngi xam ne kan la yow ngay taal bi seetaan yow nga ne man maa yàlla naa ko yéen xaaral sa yaay moo di moom man maa yàlla li mu mën a ko yéen kon nag loolu nga béy yéen yàlla déedéet xaaral sama la yàlla tuuti rek ndax mi mu yàlla boo xam ne li mu war a demu sama yàlla ci nekk benn mu yàlla moo xam ne tuddee la alaaj wala kottu loxo lu mu war a dem ba fi jubbati la ñii ne sama maam yàlla ci nekk ñii ne sama poos yàlla ci nekk loolu sax mu dem luy maam ko luy poos luy maam tuub
manto mooy yaram moo tax mu ëmb ru ëmb xol waaye poos mooy xol te poos moo paas ma suuf man li ma dogu dindi man dama woon poos moom mooy igal naa mantu yow xam nga mantu mooy yaram mantu nii mooy yaram mantu moo tax ba nga su ne yoree bàyyi si moo sol te moom ko sa yàlla ëmb bàyyi nga bind ke taw ma laay te taw ma jóg dama bu ñu xam rek ne Sénégal wax lu mu tàng billahi am na ndax boobu nag dama Ibadu Rahman lay wax dina neexal daal bay mu nekk Ibadu Rahman day nekk ku jot Ibadu Rahman di Seexu Tijaan yéefar looku ne kàccoor la wax ci lu bon yow daal bay ngi gëm Ibadu Rahman ngir lan gi Sénégal wax na ak moom rek doo dal tey quoi dalal moo gën ci yow رويدكم لا تنكر عن جهالتي لبقي عدواني وأهل الجفع ما تفعل فالدليل ونقص مسكتموه وتأمينوا من يؤتيكم ودمر يهود القدس مزق جموعهم ولا تبق منهم من للنار يؤجل وتنصر قومي كأني بالماحي يؤسس دولة لدى جمرة الأخرى وشوقي محيي كأني بالماحي يؤسس دولة لدى جمرة الأخرى وشوقي محيي ملالي بيوفي جمري نترى شهرة وشرة كرة جمري لا بيوغني يوكالي بيوغني سبب لنفسي جمكو لفعالي جمكو لروحي جمكو يوني واحد فين كبتاكو تيرك مرابعنا كالبين معي يؤسسون لا يمكن أخرى والشرط مهيب من ما يتلقوا مليون بابر معي لا صدرين دون جارو بيجو كامل عليك صدرين رودة لكم تسانا ياندل تسانا قول تسانا لينا كيرس كلا ما تعمل لينا بعد فوق لما نعيد صدرين دون دون ما بقى السنة باكو شيء دون كي كان كذا بيترام ما هو أنا كمان كل شيء ولا ما يتوسن جاك تيجي سوما جاك وينك ما يدعي ما كان يدعي دمام يعني جاك وين من يدعي منورة جاك يسير جالو جاك يسير جالو إبارة رامون كيف كده جاك يسير بوتي جاك يجل يدعي بوتي تابو al maddu manawar dekk bi leeral bi bu ko leeral so bu ne suru gi mu jaram nit yalla mën a leer mën a leer extra bu jeex manawar bo ngay dekk ci ci jam ba ko loolu waaye nag ki ko nekk ci nag mooy al coach te ñaar la bon coach ñaar ko xamal ba soit asra bi hadi minal ila نسبارنا يدريه إنه سميع يا بكم سميع بس سميع من المعرض بس المشكلات كيف بقى مشكلة هو لا بأنا فتمنه القدس المزونيمو فليلا ناري فدمر يهود القدس مزيغ جموعهم ولا تبق منهم من للنار يؤجل بل فدمر نغا بومبر بك بومبر بك القدس حيوان مسكوا جموعهم ñoom ñëpp ko tuddee seen kay sant Yàlla te wala du koy biirum mani nag bu atti ci ba day bir bu ci ñoom yi nga gënap rey lañu def am fi yéene
إيجارك نفي وتشبه من والى اليهود بالشريم واو وأنفسهم لو بالسوارق دججوا أنا فوفو بابا لا دعين تبارفل تبارفل جالس تبارفل فهل هذا وصف من حبيب فتبجوا على ذاك النفس ودها يتبلج بعد فعال وقت من حبيبي فتبجوا على نفسي ودها يتبلج أنا مفيد يا مفيد بين الدول ما ينرجي بين المفرد بقول مرسال فلكي بيتر بيجي أمه ودي أولاد يتبلج جوبه يسافر يخيو نودا بيجوا تعوض عمل لا أطيق زيادة علي ونار الشوق مني تأججوا أي مطلوب عمل لا تقول زيادة لما يطلعون أنا تبي لبر ما تقولون تقولون كمان في نده كمان في نده مامي ما يطلعون أنا تقولون لا شو تيز زيادة أمي بابا وأنا بقول الشيخ تقولون بيجي تقولون كل من شباب لكن لي هذا بيت الله لي هذا تيالا نبوان كاتيوري تياتيو مي فكرنا إن هبت السهولي إن الله فإن الناس غير إن الله إذا أصدر في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض من هذه اليوم أربط هرم ذلك اللي أمامي أبي الخيم مدنجب أنا سأقول وقاتلوا مشركين كافة كما يقاتلكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين تقوى إلهم تقوى وهم التقوى وهم العافية الله أكبر لما سنة مويشة إبراهيم تقوى سنتقل جل موزق أنا مقامين الله ما يبقى يبقى ما يجي خلمة أنا أقبل لما يجي ما يجي قوالكم يعني سيرو أي من طول عام لا تشاهد هم يجري طول عام ولا أول رمى بل من المتكاف ما يعدي نبغى من يين ده عندي فرق صغير يلا يا عندي ده عندي فرق صغير يلا كلام عندي ده بعد تكاكم لا تشاهد تكمية ليس لكرية دوس ما يبايتاو كدوس ما يبايتاو دوس ما يبايتاو نبي لا تشاهد توا ودا سوق مني كونن حساني وليتي إذ أهل بطيبة من يعانقني طال أمين فيواجه نبي حساني وليتي يا رب الله حساني أمام نصح ودي يلكم صح أهل بطيبة ما يبغى سويت أقول لكم يقول يا أهل بني قال أمين يتدفون أقول فون من داك بني كلاوي هذا كلام باين بني أنا ما ينبغي نبين كل ويبي ويعطي والي ثم بدلا وظاهرا قال في لا يفي ويخفي ما ما يدرون جفونا سبب فوقين بدنا مساهل تساهل راكودوك كيبوك راكودوك بانيكو يحسسينا دارما جلنا من باي كوبر بك خصوصي وكان بين بوبو جيغي دم موروي لي موروي موروي مانا كاي كوي دالا دي فام توس وان مو دي فام دا واوي لا نو من باي ما اي
moo la yow bi leen ese man ma koy def soo ko wéetee yow mu ko wax tur wala anta pour ñu dem sa mu xaar wala atay yow mu ko wax tur wala anta taira ila al mustafa al muhtar bahru hatta قصصني بين الوفود فما dama déggal foofu ci biir mbooloo yi benn bu ful mbooloo yi kat dafa leen mbooloo doo ko xam rek ñoo waa Sifa ñoo waa bëccëg ñoo waa bëj jant waaw mbooloo yooyu waaye dama sa ko man lii dafa jox loo xam ne mu ko jox yàlla xanaa lii xanaa lii muy ay mbay benn bu fuut li xam ne am nañu ko foofu am lu tax jox هو العبد عبد الله سيد خلقه ظهور العطايا كفي تتنوي dama puus baax هو العبد عبد الله سيد خلقه kii ba kaaram li tax mooy nas li ngay jox sàkk di ko ci mbooloo yëpp koy daal di may ki ñëw kan xale yónni ma ne wul ah il a alhamdulilah koo muy Seydou xam ne xam nga jaam boo xam ne sang baa koy jox lu mu ko soob lu bëgg mu jox ko saa mu gis sang boo xam ne am na lu jeex ak jaam boo xam ne moom du wér ñooñu buñ dajee kay jaam bii kay man bàyyi ko suñu kanam jox ko mu jox ko moo tax ñu wax ab Seydou xam kii kon nag bu mu wax a bàyyi boobu mooy ba du géej may yi daf fi ji nag tey xam nga tatam moo du bëggee duus ظهور العطايا كفي تتنوج bu ma tayoo mooy géej ba géej may daf fi ji te tey xam nga tatam moo wutu waa say ngay buutu wala waa ngay buutu waa wilaay ngay buutu waa xëy na fa ngay buutu wala sa ngay buutu waa te man sama Moustapha ba maa fa lii ñu ngi sant Yàlla ba déwén nii mbir yi du ay waaye xam nga yëg nañu wax te may suul imaam bi nag naa ko waaye xayma bi nga si ñuy wax seen mooy suñu football yi wax maanaam dégg nga maanaam ku soobee ko bi loolu doo koy def tane ba bi au lieu mu défendre sa yaay mu ndaw waaye daw yaa xam foo jëm amul nga wax mu ne non kooku sama ay waxam ñun ay waxam ñun daal ñu wax ñun d'accord ci àdduna li ñu wax ñu d'accord ci même boo d'accord yàlla gërëm na yéen sam gërëm na suta gërëm na ay gërëm na ila awalan ila akhiran wa sa'iran wa alhamdulillah wa hubbi khurbi wa fatam bi ya adaman wa huwa même bu ma deexal na nga dee yow إذا هدي المختار وحمي فرق مار مال عذات ويك عند هو عبد الله سيد خلقه بوحديا كفه تتموت أما الرسول ماذا والحمد في كفيك وشفيعنا
وقد فتحوا قودا جنان سيول drapeau Sénégal drapeau Sénégal drapeau bi ci boppam fu mu nekk te café yi mu ngi déggoon taxaw nga loolu drapeau Sénégal mu ngi déggoon sax drapeau Sénégal mu ngi déggoon dégg nga ci war moom lii saa yi baax waaw dégg nga mooy lii waaw drapeau Sénégal nag drapeau mag Sénégal drapeau Sénégal ku xam te waaw drapeau Sénégal bi man dafa def vert jaune rouge masaayir la drapeau mu drapeau mu faral la waaye vert jaune rouge masaayir daaw na comme lii ma drapeau Sénégal drapeau Sénégal mooy vert jaune rouge ñetti masaayir drapeau mooy masaayir drapeau bi moom bokkul ci vert jaune rouge bi déedéet drapeau ci boppam soo ko téye moom moo am vert jaune rouge léegi ci drapeau bi encore moo benn ndolol bii diw mooy bii diw la bii diw la bii diw la bii diw boobu yegg muy bii diw moo tax ma ne la ma tabadat ama samsa banat samsil Mustafa la ma tabadat ama samsil banat bi samsil Mustafa لما طلبت حامي بانت بشمس المصطفى زمس ساعتي ليس معه زمس ساعتي ليس معه ما يريد الرزاق ما يقال بكم رافع الدار أما نيجا لينسون نيجا لينسون سنجاي مقولة بالآخر على خير bilaay si laay la bu ñu àllaaxira ma fekk yow mii nga boo yàlla dama fi formé soo ñëwee àllaaxira billaahi da nga fekk sa rana de bàyyi si mënoo ma président Diomaye finance dëkk mu lay gërëm ci mu lay ndokkeel baax ngay sax sa liggéey rafet na maa ko xam ne foo xam maa ne xam naa ne ñëw dana neex maa dama yaakaar ne ñëw moo xam ne mu war a def mu mun a soo bi barka rasulay képp bi daal di soxla sa loolu dafa war a ni bu koy rafet neex rafet waaye bi mel ni ñeneen ñi lu ma rafet ne la non waaw man foofu kon ñu ngi sant yàlla baax parce que lay gërëm
fekk na moom dafa war ñu naan léegi nii parce que guddi la dama jëfal bi bàyyi ko tey boobu nag xaw boobu moom moo xool fii parce que boobu day sonn waaye moom dama ñëw muy jéem a sonal mu ñëw mu toog bi mu sonal ma ne ko xaaral ma leen ñu bëgg waaw tey day naw ñu ko loolu rek sama bopp moom ñu ko dara loolu métti yi waaye bii mu gën a bi ma xam ne maa ngi yëngu mu wax soor ñu ngi sant yàlla wax dëgg yi loolu la kenn yaa am mbégte loolu ak kontaan lool ci tey menaces yi am tey yu Sahel yi tey Ibrahima Diassé suñu soppe suñu doom suñu xarit suñu sët suñu jarbaat Ibrahima Diassé suñu doom suñu jarbaat suñu sët suñu soppe suñu xarit yow nag bu sët ba mu mot tey moo ayewoon ngeen di xam nga ngeen di dabaatal jëlal xibaar romaane wala yeneen yi nga xam ne ma ne ngeen dabaatal ngeen di dabaatal yow yaa dabaatal yàlla fekk nga xam nga loolu yooyu am sant waaw lu war loolu am waaw xam na lu tax yu am sant te moo gën yëpp yow nga am moom loolu ngir man dafa kenn ku ne ba ngay bu ne tur ànd na yow yaa sa tur gi ànd yow képp ku sa tur gi ànd yow barke Rasul gis nga miin nga day doon asat xëy gi delloo ci bàyyi miin jël yaa yaay xam su ëmb miin du ëmb du miin day judd la ku ñu jëlee judd du ma xam loolu lay wax yaa ko soppi dégg nga ne waaye tur mooy moom ba bii mu sàmm maxaw Mouhamadou Hom bi bii ala du faj du fa xam nga su noppee rek damay commencé damay xaaral téye ma maa ngi ñëw demee Zara waaw maa ngi ñëw pare fàtte ko sama doom sama jarbaat sama sët tey moo doon ngénte ñu koy Ibrahima Diassé xam ngeen ne xale bu doy bu rëy kooku dina doo xuri ku rëy dama doo kee ko de xale boobu moom pour nga sa jaay xam naa ne beneen 30 ak tout à boobu asange nday bii bu duggee sa jaay waaye faaw toog yëpp bu ne teer naa nii mu ne jógal nga bañ mu ne teer naa nii yaa ngi ne bëri na xaw fële xaw ma xaw ma xaw ma moo gën moo gën a mooy sama ñaari gars yi kii mu ngi jas kii mooy mu wër sa ngay ñaar mu wër sa xam tey moom jàpp na waa ji xam nga moom mu wër sa gars li yàlla waxoon ne bu fekkee da ngaa takk may defar maandoo ko bu fekkee mënoo maa ngi def kenn mu bokkul ay bu ca bopp kenn mu tuddee wàll bi. kon bi jël maandoo. kon bi jël maandoo. maandoo fan. yow yaa ngi leen di jël benn. indi ci sa article. yaa ngi ko boole. su fekkee dina ko xam ne maandoo moo maandoo. naka benn rek. waaw. waaw xam nga war na moom. dañuy ñaan benn yàlla te lii ñoo koy mën a gën lii ñoo koy mën a gën waaye moo koy gën léegi nag sa waay moom génn ci dóobu daayira benn dafay jël ko fi dóobu nekk man saa waay li may dem nit la bay yëpp andi ànd ak moom nekk am lu xool fu mu léegi mu ne ko septième année waaye bi ñuy wax ci biir tuuf nekk yoo am lu koy seet bu ñëwee naa sa kañ war a yi ma xam waaw ci kanam léegi yow yow bare xalaat bu soo su ma nee nag waaw dañu xam ay góor seen rek ñu kontaan bi am boobu nag tey mu ne leen defal tey soxna macha allah ku baax la sama doom bàyyi la sama doom bàyyi jaay def sët ay sa jaay day sant sama doom sama jarbaat sama sët sama doom di ko takk sama jarbaat sama sët di ko takk bii takk neexam keneen di barke amiin ya rabbi te yàlla barke sëy kenn nga ci njaboot bu barke lool
ay góor yéen dama ko doon dama waxoon ne jigéen góor maanaam dama ne góor man kay xam naa ko xanaa lay ko wax man nag kay soo xam ne fan la nekk sama poche yéen dafa ne dañ ne ko bu see ooyee saa ooyee koy uy yéen tuuti ànd sa baay woo na la kaay sa yaay na la kaay yéen tuuti koy uyu mu ñaaw yéen mu ne su wax caam wuyul sa yaay caam wuyul sa yaay caam wuyul sa yaay caam wuyul sa baay xam nga luy fi xam nga luy fi wax sa wujur bi xam naa yaay yàggu wax sa wasan bi bàyyi jàngu benn wujur bu benn jërëjëf moo mën sax yaay dama sax yaay te yàlla may nam yéen yàlla jubale seen wërsëg ñaar dëppale seen wërsëg yéen yàlla dëppale seen mbir laajal baat yàlla may dund may lekku nekk yàlla bu lekk mukk dund lekk mukk nekk jigéen ñi nga yore julli ki tey war a war gannaaw takk bi takk tey yaay dundal yaa koy dundal yaa koy dëkkal yaa koy dëkkoo yaa koy sëñ sama yére yi yaa koy faj sa tey rek juróom yaa ngi góor bu ne lii la wax nag waaye nag ay joxante dépense nag kenn gaz bi jeex na gaz bi moom jeex na ndax benn waaye dañ jógee moom dafa moom jaww ji bu toogee day toog 1 mois rek dindi gaz bi moom dafa mën a utiliser say sax un mois day am ci def la jeex ñu naan bàyyi ñëwee gaz bi kenn jeex ñàkk rek léegi nag njëriñ bi moom comme loolu nag jafe na sant yaay moom gaz ba jeex mu toog 1 mois kat gaz ba jeex mu ñëw fekk naa ni léegi nelaw mu jël gaz ba takk ko ci benn buum jël benn buum bi takk ko ci taay nii yaay mu ne la ko bàyyi ko fi loolu sax te moom yàgg rek mu ne asuna yëguloo yaay toog dem yow këcc rek kii topp ko gaz bi jeexatal kon góor ñi gaz yi day jeex dégg gaz bu leen rek jigéen ci gaz bi jeexam gaz bi war a jeex attaque ci ñaata yoon ak ci ñaata yoon du jeex waaye day jeex yéen tamit du jeex yàlla moo du jeex kon tout ça pour la xeeram maa ngi nuyu baax président waaw Moussa Mballo day sant ak Touré waaw dafa dem Matam ndeysaan ñu am nañ foofu programme tey suba ak dana suba ak Touré demoon na ci ngéntu Moussa Mballo bi gis naa ko léegi Moussa Mballo ci boppam voilà ak Touré dem fa def lu jéggi day ma koy seetaan ci at def yëpp génn jaww bi ak du waxtaan ci baytu may yi ba kay man di gars yi ne ñun kii ni wax doyul ci parce que xam ne leen dëggal waaye dégg nga 100% Moussa Mballo jóg yéem a traduire waaye surtout boo tànnee benn boo xam ne mën naa am xanaa loolu baax am gars yi di ko def waaw parce que artiste moom wuy bàyyi wax te wuy bàyyi moom mënul traduire waaw au chef la ata sadio wuy baax kon Moussa ñu koy lokkee baax ñaar doon amoon Cheikh Lo kenn ku mu tuddee Sanga Ndiaye kenn ki mu tuddee ko yaayam moom am na tamit sama doom jëli ngeen di fay démb xam ngeen ko Mara ngeen di bu neex yéen di boobu yéen taxawee da ngeen fàttali ndeysaan boo yéen as yéen asal boo yéen asal yéen di dugg asal toog foofu ñu toog xamal ne dina xaar rek comme fu ñu doon defal waaw so yéen kay moom te ñu ko dee loolu kenn xamu ko ci ah même sens ñeenti sax sama kër ñeent na mu ngoog sama kër juróom fii la juróom kon ñu ngi sant yàlla bu baax waaw non bëri nañu mu ngoog ne ak ban laa la koy woo ma ne man dama compte foog ñëpp rek démb sax loolu tamit boobu juróom tuddee na la si semaine bi doon mu ngoog man moom maa ngi woon ci ay 700 xaw ma ñaata xam naa ne bu ñu bi su ma dee ba sa yaay ñëpp taw sa yaay ñii kat dañuy am problème ñii kat suñu am problème sa yaay bi nangee
koy jël loxo waaye daal day na président amuloo wala am na waaw kon am kay sànni nga wax dina gaañ ñi daa leen di ñaan dafa am benn chérif sëtu Cheikh Tidiane yi gan la barki dem ànd nañu moom dem ci benn programme boo xam ne ëllëg moo ñu koy waroon ñu ànd ak moom foofu ñu présenté ko foofu xam naa gars yi dañ leen bëgg jaaxal ñëwaat ni fii ci xadar bi sëtu Cheikh Tidiane laa woon am na beneen sëtu Cheikh nag waroon ñëw tey sax dama ko gàntal dama wax ma ne ko waaw tey am nañ ñaari gan dañu ay chérif lañ bàyyi ba beneen aju kooku sax nee na moom mu ngi Dakar nee na dafa jël benn appartement fii appartement boobu nag nee na man